auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. kon ñu ngi woon ci waxtaani Sëriñ Touba wala tom bi borom Touba ci xaajum ñeenteel bi. Sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ku mu daan jox werdu bu la fekkee werdu xaadir wala werdu tiijaan wala saazaliyu dalay wax mën nga koo jëlaat te mu mel ne mosoo koo jëlee ci kenn ku dul man. bu fekkee yurul wenn werdu mu jox ko al werdul maaxuuz minallaahi wér na lool. al werdul maaxuuz itam am na ay xeet, am na itam bu gudd ak bu diggu doomu ak bu woyof boo ci mën a taxoo baax na wala alam. am na gone bu ñu mës a indi ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu koy ñaanal mu jàpp ci sikkimub sëriñ bi wax ne kii day mel na ne bu gisoon ku mu fooxal foox waaye nun danoo fowut fooliwunu siw na taqulu laa fi himmati mazhon wala duaabatum mus annani abgil ula. wàccaayu sëriñ bi yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid ila axiri. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana sol dara léeg-léeg teg ca ay xaftaan wala jàllaa bi wér na. li ci ëpp day tegale ay yére wala alam. yére yi muy sol day rëy lool itam ci aw yaramam rawanteeg loxoy mbubb yi. waxi sëriñ bi ci donn gi mu doon yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak madahahu xadimuhu madhan yafuux wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ni nga xamee ne kenn xàmmeewu ma ak yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ci àdduna ci dara, yowmal xiyaamati kenn duma xàmmeek moom ci dara. ndax bu yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka dikkee ca buntub àjjana ba fëgg, malaaka ma ne kooku kan la, danaa ko man la Muhammad. mu tijji mu dugg mu tëj nes tuut ma yegg si fëgg mu ne kooku kan la, ma ne ko man la Muhammad. mu tijji ma dugg mu tëj. noonu nga xam ne ka yor àjjana mënumaa xàmmeek yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ci dara, kenn du ma mën a xàmmeek moom ci dara siw na. kullul wara yaxbituni fiihi gada wal yawma za amnin yajurru raxada wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xaadimu rasul wala xadimu rasul daraja la joo xam ne sunu borom da koo liggéey ba mel ne lu mu mës a liggéey moo ko ci gënal. mu wékku ko ca buntu ba aras ne ku ma liggéey lii danaa la ko añale. ba ma liggéeyalee yàlla ba mu takkal ma ko ma ne ko damaa bëggoon nga jaare leel ma ko ci daraja yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. mu ne ma loo ci jublu, ma ne ko damaa xam ne loo may ab jaam te jaare woo ko ci sa yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka jóomboo koo nangu bu ëllëgee. saa borom daal di may dellu si ci yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak may liggéeyal yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ba mu gërëm ma ne ma maa tax ñu bind àjjana ak sawara. defal nga ma lu ma ab jaam musta defal, danaa lay yoolal yoolub jaam. danaa la may lu mu musta may kenn, ma ne ko loolu lu mu ne ma may naa la àjjana. ma ne ko may nga ma àjjana, mu ne ma lew na la ne jàngoroy bëñ. ma ne ko jox naa la ko addiya, mu ne ma jox nga ko ku ko mat a jox te nangul nan la ko, waaye wax nekk na foofu. ndax sunu boroom lu mu dogale wéy na te loolu dogalees na ko, waaye ginnaaw def nga ko addiya dees na la ko dencal bisub jëriñu ba sa coobare rek siw na. waxi sëriñ bi ci lëggeel ko wahab li man xadamani ihsaana malakanaw mastuuranaw insaana. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sunu boroom du mbindéef bay ami jikko, waaye am nay melo. bokk na ca melo yooyee naqaree liggéeyal ak neexal liggéeyal, ndax boo jubloo ci liggéeyal ko day mel ne nekkoo ci dara. du la ne lii laa lay faye, du la ne fii laa lay faye, du la ne waxtu sàngam laa lay fay. melaw neexa liggéeyal wa moo di saa su jubloo ci fay la du seet yaa ngi jëf, du seet jëfoo, du seet yaa ngi fi, du seet nekkoo fi, day fay rek. yéen ñii seen bàyyi ñoo ko doon liggéeyal mu leen di fay, ba ñu fi nekkatul mu leen di fay, bu ngeen fi nekkul muy fay seeni doom wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa togg laa xub lay duur def ca daqaar ak suukar dummóoyu mas ca tuut jox ko ña fa toogoon ne leen Seydina Jibril alayhi salaam dafee ñëw ne ma ku la liggéeyal jëriñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp wér na lool. jëfin yu mel noonu ñëw na ci ay nettali yeneen wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu nekkee Jolof maam Cheikh Anta radiyallaahu taala anhu mas na ko faa siyaar si muy def saa su ngoon jotee ñu war ay fas dem seeti tool ba ñuy wax bustaanul aarifiin. ba benn bis ñuy dem bayam ci ñetti waxambaane, kenn ka nekk ca kaw ak sump di gor, ñaar ña nekk fi suuf di felet. bi sëriñ bi tolloog ñoom taxaw tuuti daal di dem waaye waxul dara. ba mu dellu see daal di woo maam Cheikh Anta radiyallaahu taala anhu ne ko damaa bëggoon a wax ak yow ci liggéeyal ma
benn murit bu xëy liggéeyal ma ngir yàlla ba ngoon jot liggéeyam boobee peese nañu ko ak liggéeyu boroom xam-xam bu liggéeyal yàlla juróom-ñaar fukki at te jéngul liggéeyu murit ba wat ko. bu leen sikki na liggéeyal ma moo ko wekk gépp wilaaya bu dee fi woote la dale ca sunu maam aadama ba sunu jamono liggéeyal ma yëmu fee genn jaamu yàlla te bala ngeen a xam li ma wax yowmal xiyaamati taxaw siiw na xëy na liggéeyal ko moo di defal ko lu koy jëriñ wallahu alam. waxi sëriñ bi ci xasaayidi farra li nasri wa li nazmi kullu ma farra ilayhi l awliya wal ulama. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na kuy jàng ahmadu muxniyan nay moytoo tifli ci genn wet ndax wet gu mu tifli ci kaw yonent bi la tifli sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu leen sikki ne sama xasaay bi ñoo ma gën a gaaw danaa gis jëmm joo xam ne musuma koo teg bët musuma koo dégg ci sama nopp ma fekk ko ci sama biir mu nekk ca kaw ma ne kii kañ mu tàbbi ci yoon yi ba yegg si fii xaat ñu ne ma xasaayid yi la jiitu ci moom siiw na. nettali bi kon saxal na gën a gaaw xasaayidam yi ci moom ba tey nee na wajal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rasuli fii ma jara bayni wa bayna man kafar xablu wa kuntali bi muxjilin nafar ak wali yahab kaw nii ka kulli mursali wajal hurufi ka fi'ali rusuli nga xam ne dañuy gis fii ni mu tolloolee boppam ak yi mbindam ci ñaan gi te mbind yi ñoo gën a mën a sori jëmm gën a mën a yàgg jëmm ci àdduna wallahu alam. am na ko doon jàng xasaayid yi am nu muy def baatam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu woo ko ne ko loo ci jublu mu ne ko neexal sëriñ bi ne ko xorom naa ko suukar naa ko wër na. mas nañoo wax sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko bu ñuy jàng xasiida yi dan nuy sonal sëriñ bi ne bu ñu demee bay jàng seen bopp nag. xasiida asaabul jannati mooy ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika alladi kafaytahu lmalaam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana def ku ko tàggu di aji màkka mu jox ko ne ko jàngal ma ko fa barabu yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. xar baaxi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu kulliyati mujizatun taaxarat wa xayru xayraatin ladayka udxirat baana li kulli man lahoo wilaaya kaw ni li xaalixal baraaya aaya hustu xayaatan laa turaa li xayri mujizatan baanat li usni xayri. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo sàmbalaw bi mas nay ñëw ci moom ànd ak am tëgg sëriñ bi laaj mu ne ko sàmbelaw bi mooy ñëw sëriñ bi ne bu ma soxlaa mën naa yegsi waaye tëgg moomu bu mu yegsi. ba mu ñëwee di wax ak sëriñ bi mel ne ku koy wan darajay tubaab bi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko tubaab boobu ngay wax gisee guñu waaye yow mi ma gis diggante bu gàtt kuy wër miskinum yàlla moomu sarax bu la gisee du la mooy siiw na. miskin moo di ko mul dara wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax am koo xam ne da koo sori lool téewul muy dégg la muy wax ba mel ne dañ koo tiimale ci ay noppam mu yéemu naan kii kenn xamul lu mu doon. bi sëriñ bi waxee ba noppi mu yegsi ci moom sëriñ bi ne ko cey la ma doon ay yoon sa baaraam bii boo ko tawi woon ba mu yegg ci asamaan si nga dale ko ca penku ba xotti ko ba sow du tax nga xam la ma doon cey la ma doon siiw na. am na xasida gu mu tënki allahu muhammadun xayri ca la wax bayit bi ak waneen xaaba maqaami an siwal baaxil xadim wa innani abdun xadimun laa yarim yajudu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maqluqin siwaaya yanfadu wallahu alam. may sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ilaya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. ak may ci fii moo di loo xam ne amuloon te xëy na dootul amaat ku koy am wala alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ci ab jataay sunu jataay bii ci jataay yàlla sunu borom la bokk waaye bokkul ci jataay seytaane wér na lool. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku dul man ci diggante borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka fa la summikoo ab liggéey fa la wàcce ab liggéey. man nag ci diggante yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka ak yàlla fa la summikoo ab liggéey. ba ma summikoo ab liggéey la ma yàlla tegtal yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka ma tàmbali di ko liggéeyal. la ma ko doon liggéeyal moo di la nga xam ne bëggoon na ko ci moom te kenn mësu ko caa defal ba mujj mu ne ma yaa ma gënal sama bopp. lii màndargam loolee moo di yegg na ma ak moom ci tagg ko foofu ku fa yeggoon ak màggatum lawbe mu amul lu dul menn mbaam ma muy def ay gëxam dana ko jox tànk waaye yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam wa baraka li muy baax kattan ak nammeel moomu leen
sunu borom a leen moom mu daal di may tegtal sunu borom foofee la ma fa doon liggéey mooy la nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam wa baraka bëggoon na ko ci moom te kenn musu ko caa defal ba mujj sunu borom ne ma li ma bind yaa ma ci gën a jege jox naa la alxuraan siw na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa tomb ñetti tomb teg baaraamam ca tomb ba féeteg wetu ndeyjoor ne yonenti baa ngi maa ngi nii daal di rëdd aw rëdd mu jugee ci tomb bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi ne sunu borom xamal ma ne yonenti bii sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo di aw yoonam te béral na ko te saxal na ko waaye loolee fanqul mu sàkkal ma aw yoon daal di rëdd aw rëdd wu jugee ci tomb bu njëkk bi ba ca tomb boobu ñetteel bi daal di ne sama digg ak moom mu xam ma xam waaye ma yëg ne teggi na gën lépp ma daal di jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka ngeen gi bindeef ba ma yeggee ci moom xamaluma ko xamoon naa ku ñuy wax buur ak yoon wu jëm ci buur waxuma ko lu ca bokk damaa nekk ak moom rek ca na ma war a nekkee moom ci teral ak màggal ba mu ngëb sama loxo yóbbu ci borom bindeef yi ne ko mbooleem wàlli yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko waaye ki ak payam yow rek yaa ko xam sunu borom ne ko dellul fa nga nekkoon ca la nga nekkoon bàyyi koog man sëriñ bi mu waxee lii daa di far tomb yooyee daa di tombaat ñaari tomb yu mag wërale ko aw rëdd daa di ne sunu borom ne ma yaa ngi nii maa ngi nii kaay nu bokk sama nguur gi biir bokk gi it danaa la ci may geneen jegle ana luy loolu moo di lu may bëgg a def ci këruk àddina danaa la ko yëgal bu la neexee ma def ko bu la neexee ma bakko yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ciy wax dara ba mu la soobee la ma soob siw na nettali bi ku koy xool ak bayit yu bari yi muy jëmale ci boppam ci waxin wu mel nii dana xamaat bu baax sëriñ bi wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na rabbul aalamiina seet na jamial aalamin fekk maa ci gën a sopp xayral aalamin mu ne ma cas teg ci loxob xayral aalamin ne ko may naa la kii daa di ree ne man mawhub laa moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka bi ma ko sunu borom mayee woona ma ba ma ñëw mu ne ma yow mi ma gën a sopp ci mboolem mbindeef yi te rabbul alamina moo ma ko wax kaay ma fopp la ma gënoon a sopp ci yi ñu ma may la ko ma ne ko li ñu la may lu ci gën mu ne ma làmmiñu arab ma sant yàlla sant ko ne ko làmmiñu arab daa woote way te ma gis ci sa téere bi wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi la ma bëgg nga rafaatale ma way mu ne ma rafaatale naa la ko ma sant yàlla sant ko ne ko mayaale ma ci boo doon way loo way ma way ko mu ne ma mayaale naa la ko ma sant yàlla sant ko waaye ma xam ne way yi ku leen bindul nit ñi duñu leen xam te ma gis ci téere bi wala taqutuhu bi yaminika ma ne ko mayaale ma bind mu ne ma mayaale naa la ko ma ne ko mayaale ma boo doon bind looy bind ma bind ko mu ne ma mayaale naa la ko daa di ree ne xalima gi bu leen sikki ne zahir si laa ngëpp waaye yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo ŋàpp ci baatin bi wér na lool rabbul alamin mooy borom mbindeefi jamiil alamin mooy mboolem mbindeefi xayrul alamin mooy ngën gi mbindeefi wa ma allamnaahu shi'ra mooy xamaluma ko way wala taqutuhu bi yaminika mooy doo ko bind ci sam ndeyjoor ŋàbb moo di yor wala téye wala jàpp wala ngëpp wala alam